le 10 mars 2009 Fama Niane ak jëkkëram Baye Sall ñëwaat nañu gàmmu Tiwaawoon noonu la Fama décidé ci lendemain bi yóbbul yaayam Serigne yu mu ko jëndal ci la nag le 11 mars 2009 maanaam benn jour après bu ñu ñëwaatee Tiwaawoon la ko jëkkër ji yóbbaale ci otom ba poste Thiaroye fekkente ni gasoil oto bi daa jeexoon ci la Fama wàccee Baye Sall may ko paas ngir mu jël kalandoo wala njëganjaay pour dem ci yaayam ci la ne Fama après ñu déggante mu tourné dem yoonam wante Baye Sall mu xamul jour boobu moo nekkoon bés bu mujj bu muy déggaat bët jabaram ndax ci Fama ci 24 heures yu toog dina dund musiba kon boog lu ma la mën a wax bu fekkee da ngay dégg bu seetaan vidéo bi 12 avril 2009 musiba moo yee ñu dëkk côté Corniche ndaxte am na nit bu ñuy rey ñu daggate ko dugal ko ci ay mbuus ñu sànni ko ci tefes bi automatiquement police ak sapeur ñëw nañ waaye bu ñu jaaxal ak néew bi même ñoom dañoo tiit ndaxte mosuñuy gis lii ndaxte ci film yi wala ci documentaire rek lañuy doon gis lu mel nii néew bi dañ ko daggate tellement que mënatuñ ko xàmmee waaye à première vue daa mel ni ko jigéen la dinaa jéem a tëb détails yu bëri pour respect famille néew bi ndaxte xam naa ne dinañ ma seetaan waaye lu gën a important li ngeen war a jàpp mooy policiers yi dañoo constaté que am na ay cër yu manqué si moom waaye loolu dinañ ci gën a wax ci biir vidéo bi léegi nag policiers ak sapeurs yi bu ñu jëlee néew ba defaraat ko ci la ñu xàmmee kan la ndekete ku ñu daggati dugal ko si ay mbuus sànni ko si tefes bi nekkul keneen ku dul Fama Niane Fama bu newoon day yóbbul yaam Serigne ba jëkkër ji gunge ko la ñu rey daggate ko dugal ko si ay mbuus kon que léegi xam nañ néew bi kan la waaye pour policiers yi question bu des mooy ku def lii Fama kan moo ko rey waaye loolu moom policiers yi duñ si sonn ndaxte bu ñu enquêté ba xam ne Fama dafa am jëkkër ci lañ lijjante li mu waram si saa si woo ko ndaxte xam nañ la plupart du temps ci affaire meurtre jëkkër ji mooy rey jabar ji. allo c'est Baye Sall Diallo à l'appareil. waaw man la kay man la Baye Sall kooku kan la c'est la police jéem lan moo xew du n'est-ce pas yaa ngi seen kër waaw man maa ngi suñu kër kay desal foofu noonu ñoo ngi ñëw. ci la waa police débarqué kër jëkkër ji jàpp ko léegi nag gars yi côté histoire bii nii damay bàyyi Baye Sall jëkkër Fama Niane moom si boppam mu témoigné. man Baye Sall Diallo waxtaan ak yéen ci affaire sama jabar ñuy wax Fama Niane ñu ngi ko rayoon depuis 2009 12 mars 2009. mooy Fama Niane bi ñu rayoon daggate ko sànni ko fële ca corniche ci géej gi ci suufu xeer yi foofu. waaw moom ñii ñu laajte ma leen maa ngi nii ñëw rek pàdd ma daanu. policier ci boppam waa dégg. waaw daal di may pàdd ma daanu suuf ñu mënote ma. commencé fouiller néeg bi génne bagage yi jaxase bagage yi jaxase ma leen la laa def ñu ne boo yeggee di nga xam la laa def. su lañ ma dugal ci oto bi yóbbu ma Dakar. bon ñu téye ma ñu ne ma sa jabar dañ koo rey te dégg naa yow da nga agressif nanga ma ne ko man jotoo ma moom dara ba bu ñuy mujj gisante ak moom jàmm la ñu séq ñu ne ma non yow ni comme rek di ma menacé affaire yooyu léegi ñu ne ma ndax boo gisee dañ ko xamee man leen waaw ñu won ma ko ci ordinateur bi ñu koy for noonu ci plage bi ñu won ma ko noonu ci fa la ma fekk sax bi ñu koy dajalee reconstitution waaw ñu won ma ko nii ci ordinateur bi après nag métti na ma comme ci loxo yoon laa nekk tamit mënu ma woon si def dara ñoom téye nañ ma fa 15 jours nekk ci enquête bi ñu ndiwaat ma ba tëngee xool néeg bi léegi bi ñuy xool néeg bi parce que man naa def heure bu ma xëyee damay ataaya laay ndekkee man toujours ataaya laay ndekkee bi ñëwee nag ñu xool tapis bi ñu gis taas ataaya yi ñu ne deret la warga bi moo takk ci suuf waaw ñu ne deret la waaw fekk ataaya bi takk yaakaar na yow yaa faat ndaw si waaw léegi nag bi ñu gisee taasu ataaya yi affaire bi si la gën a aggravé wu daal ñu gën a yokku seen daal di téléphoné et puis waat renfort ñëw encercler kër gi même sama sœur bi sax dañ ko yóbbu ak sama benn copain ñoom du ñëpp dañ leen jàpp yóbbu leen jour boobu bi ñu ñëwee fekk ataaya bi ci biir néeg bi ñu delloowaat ma nag si lañ nekk ci enquête bi tey nañ ma fa 15 jours après ñu ne ma léegi fan lañ la tey 15 jours dig après nag ñu soog ma relâché bi ñu may relâché ñoom bon dañ maa muur ñu jël morceau muuru ma ko dugal ma ci oto parce que boobu journaliste yi ñu ngi fa woon bon comme nit ñi dafa bëri woon ñoom dañ déclaré journaliste ne dañ may déféré brouillé piste bi waaw léegi ma muur nag yóbbu ma ba côté Colobane yooyu may ma paas jox ma dem ñibbi si Tëngéej. kenn topp la woon bi ñu lay yóbbu. non. après si nga wàcc Colobane. mu wàcc Colobane dugg ci oto yi. ñibbi Tëngéej. ñibbi si Tëngéej waaw. bi nga ñëwee lu seen waa kër wax. suñu waa kër ma ñëwee massé wu nañ ma vraiment ñoom tamit sonn nañ ci surtout sama sœur bi ñu Jatu Diallo moom presque lépp moom la sonn na ci vraiment taxawu na ma tamit yaay fi muy taxawu doomam. mais ñaawteef gu mel noonu ñu rey sa soxna daggate ko sànni ko yéen amu leen kenn koo xam ne soupçonné woon ngeen ko.
waaw man nag moom comme amoon naa ci moom benn confiance boo xam ne nii bu daan dem dimanche si ngoon wala lundi matin may ñaanal ma man boo gisee may liggéey yow ak sama doom parce que am na benn doom avant ma koy takk. juróo ko daal doomu jiitle. waaw doomu jiitle bu jigéen ku ñuy wax Mati mu ne ma nag man bu may liggéey yow ak moom yéen a tax may liggéey di reyante vendredi lay ñëw def vendredi samedi dimanche bu ñëwee tamit bon vraiment ñëpp lay toppatoo du ma ne man rek ñëpp lay toppatoo dina togg dina yet ndi xaalisam may waa kër gi xaalis may ma aw ma woon benn xalaat bu ñaaw nit ñi nag moom dañuy wax parce que ñu ngi nee nañu waa ji faram la woon. ki ko rey ñu ne faram la woon nit ñi moom mu ñuy wax moom nel waaw rek. ok pause ndaxte fii nii il faut ma expliquer leen lu tax Baye Zale di wax waxu far ndaxte police bu mu defee enquête am ba xam ne Baye Zale impliqué wul maanaam deful dara ci la ñu xóotalee seen enquête commencé di tëj yeneen piste te fu ñu commencé mooy bërëbu liggéeykaay faamu ca Petersen. léegi nag gars yi dama bëggoon préciser ne que lu may ñëw wax ni yëpp ci journal Le Quotidien laa ko jëlee comme ni ngeen koy gisee ci écran bi. léegi nag d'après Le Quotidien waa DIC maanaam waa police bu ñu demee ba Petersen def seen enquête foofu la ñu xamee ni que Fama daa amoon benn waay bu mu nekkaloon waa ji ñoo koy woowee Kande waa marché bi neen xamuñu fu mu jóge dafa ñëwoon benn yoon dafa jaay rek ba mu yàgg fa ci lañ ko yërëmee ñu may ko place bu ndaw pour mu liggéey. il faut nga xam ne même nit yooyu noonu ñu ne xamuñu Kande nu mu tudd xamuñu nu mu sant Kande rek lañ koy woowee ñoom ñoo ne tamit ka Kande faru Fama la looloo tax histoire far bi man personnellement man gëw ma ko ndaxte nit yoo xamante ne xamuñu tur waa ji wala santam nan la ñu mën a xamee que waa yi day génn ak kii wala keneen. bref ñu kon ne histoire bi léegi nag selon Le Quotidien ñu ne Kande à chaque fois day yeewu ay suba teel dem ville wala Almadi di yelwaan te ñu ne bu ñëwaatee day andi xaalis yu bëri ay 50 000 jëm kaw. dama bëggoon ngeen jàpp bu baax détail bii nii ndaxte détail bu am importance comme ni ma leen ko waxee gars yi dañ ko yërëmoon au début loolu tax ñu may ko place bu ndaw mu def fa kandinam ñi fay jaayee nag nee nañ jour gàmmu dañoo gisoon Kande andi suuf ciment ak ay briques ci lañ ko ne yow bu fa tabax dara de. yow bul fàtte fii nii dañ la ko àll rek ñu ne noonu la Kande delloo briques yi ak ciment yi wante noonu la fa bàyyee suuf si. dama la expliquer lii yëpp ndaxte solo Le Quotidien nee na enquêteurs yi bu ñuy ñëwee ba dugg si Kande nu waa ji fekk ñu fa kenn wante suuf si ba tey moo ngi fi noonu la enquêteurs yi commencé di gas si suuf si noonu lañ fa gisee benn affaire buy seede ni que waa ji moo rey ndeketi Fama waaye enquêteurs yi nangu ñu wax duñ fa gis waaye mën nañ jàpp ni que cëru Fama yu manqué yi peut-être ñoom la. waaye à part loolu tamit ci biir cantine bi gis nañ fa ay bagages Fama surtout benn glacière ñu ne noonu lañ ko jëlee yóbbu ko bu ñu génnee ñu tëj cantine bi balaa ñoo dem ci lañ découvrir que Kande am na fu mu dëkk côté yooyu noonu loolu la ñu taalee seen oto dem fa yaakaar ne dinañ ko fa fekk buñ fa eggee noonu lañ fa gisee benn kër baraak bu waaj a daanu bu ñu laajee waa koñ bi ñoom nee nañ benn xale bu góor bu tudd Kande moo fa dëkk ci la ñu entouré kër gi préparé pour tëj après journal quotidien policiers yi bu ñu waree kër gi ba dugg fekk ñu fa Kande waaye gis nañ loolu leen gën a jaaxal ëtt kër gi ak mairie lépp a takk deret policiers yi ci la ñu xam ne seen crime bi dañ jeexaarloo maanaam fu ñu reyee Fama. à part loolu tamit policiers yi bu ñu demee ba dugg ci néewu Kande ci lañu gisee miiru kër gi yëpp ñu bindee ko bind arabe yu rouge enquêteurs yi am nañu njort ni que deretu Fama lañ ko bindee waaye dañoo war a xaar police scientifique pour mu confirmer ko policiers yi encadré scène de crime bi continuer seen enquête comme ni ma leen ko waxee dañoo war a xaar police scientifique ngir mu confirmer ni que deret bi deretu Fama la waaye sans confirmation ñoom ñëpp xam nañu di deretu Fama rek la mën a doon te en plus Kande kenn mënu ko teg bët ci la police dafay mandat d'arrêt contre Kande ngir jàpp ko ba si topp comme ni ñu ko doon xaaree police scientifique confirmé na ni que deret bii ngi si biir kër gi deretu Fama Niane. Kande heure yi moom mooy suspect numéro 1 ci affaire Fama Niane te en plus moom mooy l'homme le plus recherché au Sénégal waaye loolu yëpp du tax ñu jàpp ko ndaxte Kande à chaque fois bu ko police jéemee jàpp dina réussir a daw comme par exemple benn jour police dafa localisé woon portable am ca Mbour noonu la waa DIC formé benn équipe pour jàpp ko waaye malheureusement buñ fa eggee information bi fuité ci journaux yi maanaam ci gàttal médias yi nañu gis nañu Kande ku rey Fama Niane ca Mbour loolu nag comme ni ngeen ko xamee Kande bu mu déggee loolu ci la dawee waaye nag policiers yi dàq ji nañ ko ba frontière Sénégal Gambie fa la leen rëccee léegi nag gars yi dama bëggoon ngeen xam ne Kande duñ ko mës a jàpp ndaxte depuis 2009 ba 2024 affaire bi am na 15 ans maanaam bu ñu rey Fama Niane man na fukki at ak juróom dégg ngeen bu baax fukki at ak juróom maanaam 15 ans jàppuñu kenn te am na nu muy demee dossier bi classé nañ ko maanaam enquête amatul ndaxte Sénégal enquête bu amee 10 ans dañ koy tëj loolu mooy wane ni dossier Fama Niane bi depuis 2019 lañ ko war a classé sans suite avant loolu sax police defoon na mandat d'arrêt international contre Kande waaye selon rumeur yi ñu ne Guinée la nekkoon après mu daw dem Mali am na ñu ne moo ngi Mauritanie ñeneen ne moo ngi ci biir Sénégal musul génn loolu yëpp moo ñu firnde ne que affaire Fama Niane bi am na lu si ñuul ndaxte de un Fama Niane nuñ ko reyee ñun ñëpp xam nañu affaire sacrifice am na cër yu manqué si moom après jëkkëram dina si gën a wax te en plus bu fekkee ne fàtte woo leen ko détail bu ma leen waxoon début vidéo bi maanaam Kande chaque suba teel malgré bu mu amee liggéey dafa doon dem ville
wala Almadi di yelwaan te bu ñëwaatee journée 50,000 la doon andi minimum wax leen moom ban yelwaankat ci Sénégal mooy wàccee 50,000 par jour bu nekkee loolu ñun ñëpp kay nañu dem yelwaan bref dama leen wax lii yëpp pour wan leen ni te sacrifice bi moo gën a probable waaye police ci seen enquête favoriser wuñ piste boobu noonu te en plus ñaari affaire bi mooy police Sénégal d'habitude ñun ñëpp xam nañu dañoo aay waaye ci affaire Fama Niane bi gisuñu loolu comme si daa am lu leen téye ndaxte d'après plusieurs sources ñu ne Kandé politiciens yi la doon liggéeyal est-ce que du looloo tax enquête bi demee ni man moom xaw ma waaye jëkkër Fama Niane Baye Sall am na si xalaatam. waaw parce que ñu bëri dañu doon wax ne ki ko def ñaawteef boobu am na ay genre sacrifice ak yooyu est-ce que ci corps bi ñu la ko présenté bi ñu ko daggatee sànni amul benn organe bu manqué ci moom. si am na xol bi la ñu yóbbu ak benn ween droite bi. ween bi ak xol bi la ñu yóbbu. waaw ween droite. ak xol bi moom la ñu yóbbu. moo manqué ci moom mais biñ koy denc sax loolu nekkul woon ci moom. kon daal da ngeen yaakaar ne ki def ñaawteef boobu daal genre sacrifice la. waaw sacrifice humain la. parce que ci biir enquête bi am na benn femme boo xam ne ni prostituée la. moom bi ko waa DIC woowee. laaj ko moom nee na. fekkee na affaire yi parce que ki ñëwoon doon ko wax ne dafa bëgg a falu nee na ci politiciens yi la bokk moom femme bi moo wax de fekkewu ma. nee na ci politique bi ñuy waxtaan ak sëriñ bi ba sëriñ bi laaj ko ne ko da nga may indil xolu nit ak benn ween droite bi kooku ne ko man loolu ñemewu ma ko mais loo ma laaj ci xaalis dinaa la ko jox. yow nga boobu fu mu nekkoon moom. boobu mu kooku waa DIC ñoo ko indi. dañ ci enquête bi la bokkoon ñu jàpp ko doon la bokkoon waaw ñu jàpp ko. mais biñ ko laajee moom moo expliqué loolu. fu ñu ko jàppee ndaw si moom. prostituée bi. ay côté Guédiawaye yooyu daal lañ wax. parce que boobu man maa ngi woon ci kaso bi. mais kaso bi ak fi bureau bi nekk presque benn la ñoom bu ñu waxee man dama koy déggee. waaw c'est la dégg loolu après. bi ñu ko bàyyee moom ba mu dem moom woo na ma téléphone. ndaw si si boppam. dafa am sa numéro téléphone. waaw woo na ma téléphone ne ma moom xam na lépp mais bugg si dugg ay lënt wala ëllëg muy am ay problème bi ma demee nag ma nga xam ne ni maa ngi commencé rechercher ndaw si pour xam fan la dëkk pour waxtaan ak moom si la ma benn waay woo ak numéro privé ne ma boo bàyyil sa wër yi ngay wër di def say enquête di leen la rey. moo tax nag insisté ñetti yoon pendant 3 fois. ma jógee naa fi dem ba DIC wax leen ko ñu ne ma waa ñu ngi koy topp waa ji continuer ma woo 2 fois 3 fois ma xam ne kii comme ni mu koy wax di waat mën na nekk mu doon dëgg ci moom. ci laa dindi piis bi sànni ko jënd beneen piis. daal boobee ba léegi daal amu leen ci dara lu leen leer. dee bu gën a ñaaw boobu amul fii Sénégal. liñ ko def noonu te. daggate nit. waaw dagg cër yi rey ko sànni. waaw def lu. yóbbu yenn cër yi. waaw loolu musul am Sénégal si man la mës a amee te toppuñu ko. dañ koo sàggane négligé ko. mais pourtant doomu aadama la nit la comme nit ñi comme li mu nekk affaire politique xam naa loolu moo tax toppatuñ ko jusqu'au bout parce que peut-être fa muy mujj mooy metti daal. foog naa ne jarul may wax mais ñoo ko déggandoo. par exemple nee na à chaque fois am na ko doon woo te dem na ba DIC waaye kenn réagir nit nan la ko mën a woowee si portable am te waa DIC mënuñ ko localiser loolu lépp a tax ma ne am na lu ñuul si show bi Baye Sall nag depuis bu ñu reyee jabar ji ba tey mosul bàyyi ndaxte à chaque fois moo ngi def appel waaye dara peut-être ak gouvernement bu bees yi mën nañu ñaan ñu tijjiwaat enquête bi peut-être tamit yow mi di seetaan vidéo bi ak man mën nañu defaat ñu tijjiwaat enquête bi benn affaire rek laa leen ñaan mooy ngeen partager vidéo bi au maximum pour nit yu bëri mën ko gis te en plus bind leen ci commentaire yi ak commentaire vidéo YouTube boo leen mënti gis justice pour Fama Niane peut-être comme ni ma leen ko waxee xamuñu mën na am ñu tijjiwaat dossier bi. jafe-jafe bi métti na parce que depuis boobu ba léegi amul suivi amul dara dafa mel ni daal du doomu aadama comme doomu aadama yi parce que façon nit bu ne rey nañ ko fi mais dañ ko lijjanti ba mu sotti mais depuis bi affaire boobu amee ba léegi man gisuma ci benn suivi aw ma ci benn yëg-yëg boo xam ne ni ñii ñu ngi topp enquête bi am déet. maanaam da ngeen defoon plainte ñu ci doon enquête bi. dara leeru ci parce que enquête bi bu fekkoon ne def nañ ko normal kon heure bi nit ñi am nañ ci résultat mais boobu ba léegi kenn aw ma ci résultat waxuñu ma fii lañ toll waxuñu ma si dara. amoon naa ci moom benn confiance boo xam ne parce que avant may dugg ci moom centre commercial laa nekkoon mu lay 4C bi nekk pompier fa laa doon liggéey bon bi ñu liggéeyee nag ba nga xam ne ni première partie bi pare na entrepreneur bi ne ma naa ko wutal ñu koy nettoyer ma ne ko man mën naa ko nettoyer boo ma ko joxee charge ma nettoyer ko instant bi ma ko joxee charge instant boobu laa woo ñoom faam parce que comme ñoom foofu lañ jëkkoon te sërëm da doon moo doon jaay ndékki si laa leen woo ñu ñëw ma leen di fay par journée 2000 pour ñu nettoyer centre commercial bi foofu lañ xamante ba yàlla def ñuy waxtaan mu expliquer ma ay jaar-jaaram yu bari ma dem nag ba am ci moom cofeel am ci moom yërmande dem ba suñu diggante sëy am ci mais musuma am xalaat bu ñaaw ci moom. ok gars yi ñoo ngi si fin vidéo bi comme ni ma leen ko waxee partager leen ko au maximum pour ñu bëri jot si bul fàtte tamit abonné bu fekkee ne defagoo ko ndax di yeneen genre vidéo yu mel nii ñoo ngi ñëw na jàmm yàgg si yéen.